أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen chaîne bu am solo bi mooy le grand secret à wolof ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi dikkaat nañ ak yéen ci njëriñ yu am solo yi leen indil tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu am solo ci dina njabar koo xam ne sa yaram njabar da cee nekk wala liggéey wala gàllankoor yu bari fexeel nga def lii boo ko defee de waat naa ko ci yàlla di nga tàggoo ak moom ci lu gaaw a gaaw sax wala ñuy gën a sori ci secret bi rek ñu lay wax yow mi soog a ñëw te dañu topp soo abonné gun nga abonné te partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ñuy dugal yëpp ay vidéo yi njariñ la njariñ nag nu mu gën a yaatu rek ci la gën a yow mi bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar mën nga ñu contacter ci numéro yi incha allah boo ñu contacter dina la defal seet wala listixaar gu leer nañ ñi incha allah rabbi ñi bëgg a bokk ci groupe whatsapp bi mën nañu contacter ci numéro yi incha allah rabbi numéro yi disponible laat na képp ku ñu contacter rek incha allah rabbi dinañ la wax sart yi ñu ciy bokkee mbokk yi secret bi neen indil tey di secret bu am solo di secret bu gaaw lool ci dina njabar wala liggéey bu nekk ci yaramu nit boo ko bëggee jëfandikoo nii lay demee da ngay bind fatiha ay boo bind nga bind wa in yakkaadu ba mu jeex bu la neexee mën nga cee teg laxad jaakum ndax day ñaari yoon yu bokkut pour ñuy seetaan am na yoon woo xam ne mën nga bind fatiha wa in yakkaadu ba mu jeex nga bind laxad jaakum ba mu jeex bind xaala Musa ba mu jeex yoon wii nag da ngay bind fatiha ba mu jeex nga bind xaala Musa ba mu jeex boo noppee na nga wut juróom-ñaari xeeri dënn ngay wut juróom-ñaari sump yoo xam ne dañ kaa màcc ba sànni ko juróom-ñaari lanset juróom-ñaari puso lii ngay boole ak saafara si boo koy jëfandikoo da nga koy xaw a tàngal ba mu nugg rek waaye lii de mbokk yi boo ko jëfandikoo lépp lu mu fekkoon ci yow ci gàllankoor da koy dindi ci lu gaaw a gaaw képp koo xam ne am nga yéene jëfandikoo ko sart bi leen rek na mooy nga abonné te nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nga yaatal vidéo bi xam naa kon lii lañ amoon yéen tey partage ko ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci yeneeni njëriñ wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu jërë ngeen jëf ba beneen